ne taati faydatan wa naasu fi xaayati maa yakunu alayhi min ad-diq wa silla nee na faydu bi dina ñëw su ñëwee dina fekk nit ñi ñu ngi nekk si ngëlmaane ñu ngi nekk si problème ñu ngi nekk si jamono bu métti Baye Niass nag bu mu ñëwee daf na taati xariban faydatul xadmi ayyu bi tafriqul ahyaari fa taxaza bi mawdihi ala fa inal awaani xad murisna bi xayriha ala faqriquha taltaqa kulla an fay ne yéen faydu baa ngi ñëw te jamono ji nag ndam yëpp fees nañ leneen lu dul yàlla kon maa ngi leen di wax ngeen jéem a fexe seen xol yi su ñëwee ngeen mën a jëriñu ci faydu boobu noonu Baye Niass moom noonu moom la borom xam-xam bu mag boobu xalifa Cheikhu Tijaan boobu noonu di Ahmad Sukayri ji képp ku nekk si tarixa bi xam nga ko nekkoon xalifa Cheikh na Ahmad Tijaan si jamono moom moo waxoon bàyyi ne ko fa sadruka bi nuurul xaq munsarihun hatta bada nuuruhu ala muhayyaaka ne ko sa dënn yi dafa fees ak leer yàlla ba feeñ si sa kanam bi bala ku la gis rek xam ne yow amoo morom bàyyi ñëw seet si ko mu koy gunge dem ba si bunt bi mu ne zaatun minan nuuri zaatun tajassadat minan nuuri xuuluha ani mu ne kat jëmm ji nii jëmm Cheikh Ibrahima Niass jëmm la boo xam ne dafa formé woo leer ak yàlla yooyu ñëpp wax leen ko si kaw Mohamed Hafiz mi nga xam ne mi ngi dëkkoon Égypte nga xam ne borom xam-xam la woon moom moo taalif Ahzaabu wa Awraat borom téere bu màgg boobu noonu moom moo ne daal ba buy jumlati fay na nuuru haazal asr am si mëngastal daal si gàttal daal Baye Niass moom mooy leer ak jamono ji yaa ngi dégg kon waxtaanee borom xam-xam yi dafa baax ñu mel ni Baye Niass ak ñu mel ni moom la Shawqi di doon wax naan annaasu sinfaanun mawtaa fi hayaatihim wa aaxiruuna bi badnil ardi xayaawun mu ne nit ñi ñaari xeet lañu am na ñoo xam ne ñu ngi dund waaye fekk dañoo dee am na ñoo xam ne dee nañ bu yàgg nit ñi leen waxtaane mooy ko mel ni Baye Niass ak ñu mel ni moom nga xam ne suñu fekkoon dee nañ sa lu mat fanweeri at wala téeméeri at wala xarnu sax suñuy waxtaanee si ñoom dafa mel ni sax ñoom ñu ngi dund ba léegi Baye Niass daf na daxwa tasaare na faydo bi nga xam ne moom moo ko taxoon a jug ak diina l'islam ak tarixa lépp yàlla daf ko si may réussir total moo tax benn waaye ne maa fil xalaa'iqi insaanun yumaasiluhu fii nasri daxwatu diinillahi billahi amul benn mbindeef booy jël tëkkale ko Cheikh Ibrahima Niass ci tasaare gi nga xam ne tasaare na ko xam-xam bi waaye nag tasaare xam-xam soo koy def dafay fekk nag nga jàng li naan bay si say wéyee tànk ndax faako du seen laa yox ci loo am mënoo ko joxe bàyyi dafa jàng comme ni ko waxee sàng mokkal alquran si bàyyam wax na ne ginnaaw bu bàyyam dee amul kenn koo xam ne tëral nga ko darsu bu muy am ñaar fukk at ak benn sëñ bi wax na ko sànq sëñ Ousmane wala benn ihdaaru yasrina sana mahziratan mustaxsana maqbulatan mustaxsana bi muy am ñaar fukk at ak benn si la taalif téere bi nga xam ne ruuxul adab téere bu mu njëkk taalif muy ruuxul adab téere bi nga xam ne moom la mujjee taalif moom mooy lan mooy sayrul qalb kon nga xam ne kon Baye Niass si lenn rek moo nekkoon objectif am lenn rek moo nekkoon itteem mooy nu mu defee ba xol yi defaru nu mu defee ba ruuxu yi defaru téere bu mu njëkk taalif mooy ruuxu ne li maa xawaa min hikmin wa adab mujjee taalif téere bi nga xam ne moom mooy lan seerul xal bi nga xam ne kon Baye Niass kon objectif am lépp si mbindee fi mooy lan jubal leen mu ne wal ummati qasdi fihim an asuufuhum ila hadrati barrahim ilahina sama objectif sama bëgg-bëgg si mbindee fi lenn rek la mooy mu omat leen jëma leen si jëmi yàlla bi yaa ngi dégg de Baye Niass amoon na itte bu rëy si xam-xam waaye nag bu muy def daxwaa di oote def si am ndigal wala abdu xad laqiya aynal ilmi wa jaahu ismu bi duni wax mi mu ne jàmbi ko dafa dajee jëmmi xam-xam ba pare mu am ndigal si li nga xam ne moom lay joxe waxaat na beneen ak xudu li diini wali limaamu maa darran yaarisun lahu maamu mu ne maa ngi omat diine gi nga xam ne mooy diine sallallahu alayhi wa sallam bi ànd ak si ndigal goo xam ne sàmm mënu maa tere ma def ko ma dem mënu maa tere ma def ko moom waxaat na dem ne law azina lii law kaana allahu azina lii ana atasarraf fil wujudi la rafaxtu himmati ani tasarrufu illa ixlaasi qulub mu ne yàlla su defoon ne su ma mayoon maxaamam may tasrufaat si mbindee fi kon dinaa yëkkati sama itte tasrufaat si xolu jaamu yàlla yi ngir jaamu yàlla yi ñu sell te yàlla may na ko maxaama kun loolu amul sikki sàkk ndax wax na ne yàlla omat na ma saaxani allatif ndax wa kankan wa rabbi axtaani maxaama kun yàlla omat na ma yóbbu ma fi nga xam ne moom mooy Guinée ba pare mu jox ma foofu maxaama kun xarxasani fil ilmi wa tasrifi in qultu kul yakun bila tasrifi lakinni taqasu wakilan ta'adduban faqtarani xalila wa qultu laa ilaha illa allah muhammad asalahu ilahu fa faadu minni sirun fala axad yaxsulu ni ma arafallahu samad dégg nga loolu ko Baye Niass wax loolu Baye nag itteem bu mu amoon nga xam ne moom la doon tasaare xam-xam itteem bi nga xam ne moom la joxoon gëdd xam-xam wax nañ ne Baye Niass su waxtu tafsir jotaan bi nga xam ne daf daan jàngale dañuy bind si buntu néegam bi ne képp koo xam ne am nga soxla boo xam ne da nga ko war a jox Baye Niass dama si Seydi Aliou Cissé nga dem soo demee Seydi Aliou Cissé dina la fajal soxla boobu su dee dem nga Seydi Aliou Cissé ba nga xam ne lottu na si fajal la si soxla boobu noonu si lay dooru ñëw si Baye Niass
nga xam ne kon joxoon na ittee xam-xam ba suñu waree yoo xam ne dafay war a joxe xam-xam dafay tëju kenn du ko déranger Oustaz Barham Diop nettali na bàyyi daf daan jàngale ba su tuflee deret lay tudde te bu mu feebaree sax bañ yóbbu ko si hôpital médecin bu xool ko def na ko yow xanaa géwél nga bàyyi na ko dee lu tax nga wax loolu mu ne ko dangaa bëri looy wax te néew looy wax mais keroog boobu si la xam ne kon moom kat docteur yi am nañ xam-xam yaa ngi dégg kon Baye am na benn école bi nga xam ne formé woon na ko tuddee ko madrasatul Falah bokkut ak école bi nga xam ne moom mooy école Maalaaji Abdoulaye bi tuddee ko Baye école boobu nag ñoom maa bu ci am la dajaloo ñu fay jàngale dajale doomam bi ak ñi nga xam ne nekkuñu ay doomam ñu fay jàngale benn ganam mas naa ñëw bu mu dikkee Baye na ko nañ dem si école ba su ko defee nga ñëw wax seet si xale yi nu ñuy jàng bu mu dikkee mu ñëw ba si école bi mu fekk fa Seyda Roq moo ko expliqué nee na Baye dafa ñëw ànd ak gan bi mu ñëw ne ko man antum ne yéenay ñan Seyda Roq ne ko nahnu fityaanun wa fityatun hawla muallimina nadrusu lughal arabiyya ñun kat dañoo nekk ay xale ak ay jigéen yoo xam ne dañoo toog suñu kanamu seen daara muy jàng lughal arabiyya Baye na ko mal kitaab la tadrusuuna ban téere ngeen di jàng mu ne kitaab tasawuf Baye di ko si laaj muy tontu di ko si laaj muy tontu ba téere ba jeex bu mu demee si la ma Amadou Thiam mi nga xam ne mu ma doon jàngale naxu bind Baye na ko haazihil fataatu tastahiqqul ijaasa soxna si kat yel na nañu jox ko lijaasa Baye bindal ko lijaasa jox ko cadeau moom pour mu dem kon loolu noonu ittale woon bu mu joxoon xam-xam Imam Hassan nettali na ne Baye Niass saa bu demaan Saudiya dafay jënd téere yi bépp téere boo xam ne jënd na ko daf koy liir te soo liiree daf koy xam kon moom solo bu mu joxoon xam-xam kon ba rëy na ba ëpp doole yaa ngi dégg waxaan na ne al yawma matlabi lahum ulumun zahiratun tashabuha fuhumun man kat sama mbëbët tay nii mooy lan moom mooy ma jàngal nit ñi xam-xam ba pare ànd ak ñu dégg ko Baye si maay Cissé wax na ne jàngale na alxuraan ginnaaw bu mu jàngee alxuraan ba pare dafa samp daara moom si boppam moom muy jàngale si maay si nee na Baye mokkal na si loxoom lu mat ñaar fukk nit wala ñeent wala lu ko ëpp bu mu leen jàngal alxuraan moom moo toogoon si boppam moom di jàngale alxuraan bu mu waxee ba pare mu ne ahibati fal tursilu wildaana kay yaqrahu waxtu si ba qur'aan yéen samay sopp maa leen di wax ngeen yónni xale yi seen doom yi ñu ñëw jàng alxuraan si waxtu bi ñuy nekk ndaw Baye na dafa am xam-xamu zahir am xam-xamu baati ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ne al ilmu ilmaani ilmu lisaan wa ilmu qalb te dafa nag xam-xam ñaar la mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu làmmiñ la lenn rek moo lay may nga xam ko mooy ixra soo jàngee rek di nga xam moom mooy nekk ci téere yi Baye Niass goreel na téere yépp ba mën ko beneen bi mooy lan ilmul qalb ne ilmul qalb bi nag mooy ilmu naafi xam-xam boobu mooy xam-xam buy jëriñ loolu yéen sallallahu alayhi wa sallam kon xam-xam buy jëriñ mooy lan hikma moo tax xasaali na al hikmatu nuurun yaxsifuhu llaahu ala qalbi man shaa min ibaadihi xam-xam hikma xam-xam la boo xam ne yàlla moo koy jël def ko si dënn góor yàlla bu ko neex mooy yutul hikmata man yashaa da mën a yutul hikmata faqad utiya xayran kasiira moo tax Ibnu Abbas dafa daan jàkkaarloo Seydina Ali di wax si yàlla ba mu yéen ko mu ne ko annama tanzuru waraa al xaybi min satri raxiif yow dajee Seydina Ali sooy waxtaan si yàlla dafa mel ni dañ laa wuññil xaybu dañ laa uññil kiiraay yëpp nga jàkkaarloo jëm yàlla di wax loolu nag Baye nag xam ak yegg na foofu noonu moom moo ne lan amaltu sirri xaatimul wilaaya jamaatu benn zawqi wa diraaya moom maa gàddu mbóotu Cheikh Tiyaan waaye damaa dajale xam-xamu sariya ba pare am xam-xamu xaqiiqa ay dégg kon Baye Niass kon itam bu mu joxoon xam-xam ak important bu mu joxoon xam-xam bëri na lool mën na ci wax lu bëree bëri créé li nga xam ne moom mooy Mahad Alaaji Abdoulaye ut ay jàngalekat ñu jógee ko Égypte ñu ñëw di ko jàngale école bi dégg ngeen ko si kase bi Baye ne bu may am jot di am temps di wér di am sama kàttan man maa doon jàngale sama bopp laxdari bu gën a tuuti sax maa ko doon jàngale mais jamono jii léegi mag ñëw na wéle di ñëw na moo tax ma soxlaay keneen mu ñëw di ma jàngal kon xam nga ne comme Baye joxoon na gëdd xam-xam joxoon na itee xam-xam alhamdulilah macha allah jërëjëf Cheikh Baye Top kon tegal sa loxo macha allah fu nga duggee am na solo trop wax nga si Cheikh Ibrahima lu bëree bëree bëri te lu ëpp importance nga wax ko muy xam-xam bi maanaam Cheikh Ibrahima wax nga ay waajuram kon ni tudd nga Maam Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne mooy waajuru Cheikh yar ko gannaaw ga itam ñëw nga ak Mawlana Cheikh Ibrahima si faydu bu ko yàlla jagleel xam naa dinañ ñëwaat foofu nga wax ñu lan mooy faydu dëgg-dëgg ba ni ñuy dégg baatu faydu te xam nga xam lan mooy faydu macha allah su ko defee ñu ñëwaat Cheikh Ousmane Cheikh Ousmane lan nga ñuy dolli laat si Cheikh Ibrahima waa ji wax na léegi ne jàngalekat la woon mel na ni kon dafa sampoon daara di jàngale waaye ndax Baye sëriñ daara kese la woon am si njàngale kese wala Cheikh Ibrahima itam romboon na ko. waaw alhamdulilah beneen yoon si naa war ak mboolem ñi déglu Cheikh Ibrahim itam
du itte bu em ci jàngale defar xam-xam liggéeyal ko waaye dafa doon itte bu peeg jamono mbokk mi wax na ko léegi wal ummatu baatab ummatu nañ xool lu muy signifié yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bu boobaa imaamatu googu al umma yépp ci ginnaaw imaam bi la ñuy nekk kon baatu umma nekkul lu ndaw xam naa foofu itam dinañ ma baal mooy imaam gi ñuy xëccoo bay dóorante responsabilité bi ci nekk ak problème yi ci nekk nit ñi waroon nañ ko xam bu baax a baax a baax al imaamu wa ma adraka mal imaamu c'est important lu ñu war a jàngal lu ñu war a jàngal mu mel ni tey baat ba réer na nit ñi mbokk mi ne Cheikh Ibrahim waxoon na ne wal ummatu xasdi fihimu an azuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina xoolal ci arab bi muy waxee du n'importe quel moo ciy waxee comme ci Cheikh Ibrahima ilmiyan la ñuy wax xam-xam jàng nañ ci téere yu ndaw yi rek ñuy wax lu mel ni Fass Moxtaar jëm ci téere yi nga xam ne mooy carte d'identité daara ji wëy onwaan la ci xam-xam adresse la ci xam-xam su fekkente ne ngàññet comme ni ko borom waxee Cheikh Ibrahim wëy lu ko yàlla mayoon tamkin mas nay wëy ci jamono Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop mooy nettali nee na ba ci biir wëy yi te mooy boo demee ci seyrul xal bi fi muy waxee ne yonent mastaqax li anna nabiyal hazimi darama qasha bala sadda udwan wa radda dalala muy dellu ca aaya ja usina lilladina yuxaatiluuna bi annahum zulimu dégg yonent moo ko may mu mun a xam ne yonent dëgg musul xeex mais daf doon défendre boppam te dëgg la yonent musul xeex mooy nga dajeeg nit ki ngeen werante xuloo yonent werante wala kenn xuloo moom da nga koy tooñ muy muñ nga di ko tooñ muy muñ ba mënatul ñàkk mën a muñam am fu mu em mu toog di xaar ndigal ñëw mu jóg dal sa kaw loolu nag am na bayit yu jiitoon lu mel noonu ba bayit yi xaw a niru ne dafay xaw a tasjeex xale yi ci ñu def istislaam xam nga jébbalu islaam ak istislaam bokkut jébbalu mooy yoon jox ne ci ginnaaw nit ki lu mu la sant nga def ko bañ a def benn effort mu ne déedéet namut ci loolu ginnaaw ko bi muy indiwaat bayit bii ma wax nee na daf ne baraam génneel loolu dugal lii nee na gaa yi toogoon daf ci am ku ne ka annahu yaxrujuhu min jaybihi ci daal dafa mel ni li ma wax daf ko génne ci poosam aw kama xaala capital bu mel ni Égypte ak xam-xam nga xam ne wax nañ ne boo fay dugg ñu ngi bind ci buntu dëkk bi misluka alif noo mën a mel rek sa junney morom ñu ngi ci biir ñi doon ànd ak moom am na ñu ne Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop la moo ko nettali am na ñu ne keneen la mais ala kulli haal riwaaya bi wér na nettali nañ ko ne keroog bi bàyyi tegee tànkam ci buntu foofu wala mu dugg def ne ma kazabal qaahiratu illa yawmahu hada qaahira masul wax lu dul dëgg lu mooy bésam tay bii man mi fiy dugg sama alfu nekku fi te liy jàngale loolu mooy Muhammadul Xasali mi nga xam ne moo doon imaamu saahib bi ci 1961 boobu noonu keroog bi mu ñëwee moom ci taaliix bi xut biñ mayee bàyyi saraf mu jiite jumaa jooju ci taaliixaatam yi mu doon def boole bokk na ca la mu waxoon mooy ñun dey suñu xol nekk na mutmain feek am saalu Cheikh Ibrahim ñu ngi ci kaw suuf inna mutmainun maadaama al amzalukum feek ñu mel ni yéen ñu ngi fi lu tax mooy xutba gëm fa xutba borom téere bi may wax nii muy xam sama ne sànna wax na ne moom waa ji wax na ci biir wax ja ne bañ sosee jaamia boobu ci Azhar ba ni Cheikh Ibrahima ñëw fa te sax man maa cay teg ne ba ci suñ jamono bii saraf taxaw fa jiite waxuma ne taxaw fa di ilqa lu toll ni xutba ci lu préparation Cheikh Ibrahima la ko yàlla may kon laaj ko ak xam-xamam kooku lu important la jàngale na lool ba jéggi dem ci biir mbindam wax nañ bind na sayrul qalbi bind na ruhul adab d'accord mais nañ dem ci tafsirul Quran nga xam ne limaamu Suyuti boo demee moom ci riyaada tafsiram bi ci tarjama ji wax na ne limaamu Suyuti wax na ne fukki xam-xam ak juróom wala fukk ak juróom benn jëm noonu su fekkee goreeloo ko amoo droit toog ci alquran ne qaala
ne nangam laa firi demal ci Riyaadu tafsir nga seet bàyyi na mu ko faram-fàccee te bokk na ci imam Malik waxoon na ne sarrul ilmil xarib du ci andi mukk looy wari ci juróomi téere juróom-benn doo ko fekk yow mi gën a gàtt niveau hadis boo ci tiim mu jaaxal la mu joxañ la téere bu mu nekk booy dem booy ubbi dajeek moom kon loolu am tamkiin ak man ko faram-fàccee ak sóoraale waa jamono moo ko may doon moo ko may doon kon nga déggee ci ne comme tafsir boobu bi mu koy def fekk na mu goreel fukki fànn ak juróom yi nga xam ne moom la Oustaz Barham moom lañ wax ne moom l'imam Suyuti wax ne ku ko goreelul waruloo wax ci xam-xam firi li ma ciy joxe comme tegtal mooy ci naxu Baye Maar moo ñu nettali ci saalu Cheikh Mouhamadul Amin mooy Cheikh Baba Lamine mi nga xam ne moom la ñuy joxoñ baaraami xam-xam tay ci barab yu bare mu ne moom moo toog moom ak Cheikh Baba Lamine ak ñeneen bàyyi ngi recevoir ay gan sukkandiku comme ni muy sukkandikoo noonu jël loxoom teg ci boppam tëddaayam bu rafet boobu radiyallahu anhu mu ne mu ngi jox loxo ñii di waxtaan ak ñoom ay jigéen bokk ci woon nag pour mu leer ñi ma jox loxo noonu mu ne Oustaz Cheikh Baba Lamine mu ngi ci wetam di ko liiral parce que dafa demoon ba jotam mayeti ko li mu bëgg a liir yëpp mu di ko liiral boppam mu ne Cheikh Baba Lamine mu ngi liir moom fi mu toog Baye Maar nee na xelam mu ngi wax ne kii moom wax dëgg yàlla li moo def nii dëgg-dëgg mënta ne di wax ak nit ñëpp jàkkaarloog ñoom ñu di la liiral nga ne kii laay liiral li moo liir yaa ngi koo dégg yaa ngi koo xam nee na fi muy waxee rek mu mel ni Baye def ko tontu ne Baba Lamine yow sa jàmm sa kër Salim xanaa daf laa rëcc ndeke Baba def na benn aqta ci ni mu waroon a liiree jàmm sa kër Salim xam nga waaw lay rafaane li mu defee ci yàlla comme nañ koy waxee ci daara ci Baye Maar nee na damaa toog ba ci kanam rek sama fi di yëngu nee na bi ñuy génn Baba ne ma pëlëb ne ma yaa sopp mu ne ñetti mbir moo ko ci jaaxal mooy lu xamal Baba ne moom wax na ak tontu bi ko Baye tontu mais li ma ci itteel mooy naxu bi kon nga dégg ne ko amoon tamkiin la ci xam-xam rawatina naxu bokk na ci Ibnu Mayaaba miñ xam nga kii tudd na ma Abdoulaye mais Baye dëgg neexul a taarif man sama xel daf may jox sax taarif ko ca ne Baye daal xasanatun min xasanatin muqarrabina xam nga dafa am lu ñuy tuddee sayyi'atul muqarrabina ak xasanatul muqarrabina am lu ñuy tuddee sayyi'atul abraar ak xasanatul abraar ñu ne xasanatul abraari sayyi'atul muqarrabina ci wasjud waqtari bi waxoon naa ko léegi ñi nga xam ne dem nañ ba am ci jege yàlla xurbatu dëgg nga xam ne lañ def ñoom mu nekk comme faute comme ñaawteef yow mi egg ci ab abraariyatu yaa koy def ñu jàpp ne lii lu baax la bàyyi nag xasanatul min xasanatil abraari min xasanatil muqarrabina ñi egg ci taxarrub ci yàlla xam nga xadisul qudsi ñëw na ne yàlla jege-jege lu ko ci nawafilul xayri farata yi xadis ñëw na ne yàlla jege-jege lu ko ci dara gënalu ko jege-jege lu ko wala jaamu ko ci lu gën a rëy jëfandikoo farataam yi comme ni mu ko santaane amul lu ko gënal jaamu ko ci lu mooy defee farataam yi comme ni mu ko santaane defee farataay yàlla yi comme ni mu ko santaane jaarale ca naafila ak yooyu ci ngay amee taqarrub ci yàlla ba yàlla reconnaître la jàpp ne yow mii ñi ko jege ci nga bokk ñooña lañ def moom la ñuy jàppee comme lañ def comme ñaawteef moom la ñuy jàppee comme lu rafet ci ñi ñuy tuddee abraaru bàyyi nag boo ko doon xool ci ma Alaaji Abdoulaye moom mu meññee te waa ji jàngale ko léegi Oustaz Braham mos na wax ne mag mu siggi làggala moo xam ne moom kenn kese doyoon na ñu di ko waxtaanee bàyyi moom comme faccee noonu bul fàtte ne keneen a nga fa bu doon tontu Ibnu Mayaaba moom moo waxoon sànq ca masala yam doon wax ci téeréem ba mu defoon ci kitaabu tasrif doon ci wax Seexu Tijaan ay wax yoo xam ne xëy na émission bi du ko soxloo wala dana ci jël temps ba mu koy tontu bul fàtte ne Ibnu Mayaaba dafa lancé woon défi waxaale ne ku jóg ëllëg pour raddu ko ci ñi nga xam ne ñoo topp Seexu Tijaan yi su fekkee sa premier bayit su fekkee xasida ngay def sa premier bayit mënoo ci présenté sa bopp présenté ci fa nga dëkk ak sa way jur bul ko tontu su dee nasru ngay def bul wax ak moom ba mu koy tontu muy maam Khalifa mi doomu bàyyi ci bàyyi qaalal ubaydul kawlaxi muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmadu man qassahu bàyyil xel loolu man qassahu bi waadihil burhani min bayni kullil biidi wa sudaani sans séparation tahaddusan min ni'matil wahabi bi raxmi an fi munkiril murtabi présenté na boppam présenté way juróom présenté dëkk bi mu dëkk
wax li ko yàlla jagleel ci xam-xam te amul séparation Ibnu Mayaaba ma nekk Mauritanie nekk ku xonq ak ki nekk Sénégal ak ki nekk Afrique la ci yemale la ubaali ba pare na nag dama koy wax pour sant yàlla waxuma ko pour pugareew mais li ma ci jublu mooy damu ci ndigal képp koo xam ne da ngaa nekk munkir ba pare doon koo xam ne da nga sax def li ñuy tuddee murtad Ibnu Mayaaba dégg boppam lool am na yeneen yu xew ca ginnaaw ko du ma ko nettali kon maa alaaji Abdoulaye moomu waa ji wax mu meññi bàyyi kon muxarrabun min al muqarrabina su ca bàyyi jógee nag mën nañu wax ne hasanatun min hasanatil muqarrabin ci côté yëpp nag nga door a dem nag ci itteem ci wër yi fala raxata lil qalbi wa fil ardi yuasi rabbi du ma am noflaay mukk te fekk ci suuf nit a ngi fi kuy mooy yàlla waaye kii ndaw dana takk ab rajoom fële di wax ne kii sirk moo ko tax a jóg ah xanaa fa mu demee di sànni jamra gaa yi sànni ko mu ne leen dañoo juum parce que man may diddu seytaan dégluñ loolu noonu seytaane kay wax dëgg yàlla du samp seytaane toujours nag buñu egsee ci débat yooyu daf may fàttali benn xissa muy entre Hind ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bay'atu ridwaan ci ayyuhan nabi iza jaakal mu'minaat yubayyinaka ala yusrikna billahi shay wala yasriqna wala yasniina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatina bi buhtaani yaftarinahu xam naa maa ngi guddal nga bàyyi ma définir loolu dugal ko ci biir bàyyi pour waxaale ñi nga xam ne dañuy joxoñ mag ñi baatab sirk ak yu mel noonu di leen wax ne ñoom naf yu sirk moo doon seen premier étape seen premier jéego te bàyyi alhamdulilahi nasatu tahira taharatu xam nañ ne ak sirk bokkuñ ku weddi laajal Omar ibn Khattab keroog bi muy dugg ci l'islam te moom moo présenté boppam moom bàyyi ne alhamdulilahi nasatu tahira am na feneen fu mu waxee ne fa azqaru atbaa'i bari'un min ash-shirk min ash-shirk ki gën a ndaw ci toppam dañ na ci sirk loolu beneen affaire la léegi nag pour wax ne sirk moomu ñuy joxoñ bàyyi ak ñi ci aju ci ittey bàyyi ci xam-xam lim ci dàq bëri na lool ba jéggi dayo parce que laqantu alaafan lan tuadda moo koy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy màgg wax ko fenn Cheikh Tidiane yi li mu fi yàgg-yàgg wax ko fenn ay junney nit wax nañ ne benn journaliste ci suur boobu moom bi mu defee comme calculam comme wax na ne mat na ñeenti millions wala yu mel noonu mais bàyyi moom Oustaz Braham nee na bi ñu ko laajee daf ne sama yoon nekku ci parce que lim beeg nombre bi itteelu ma woon man li ma doon ñaan rek mooy ñu jub jaaree ci sama loxo lu toll ni ay ñeenti junney nit nag ku leen wax ku ne laa ilaha illallah fa qultu laa ilaha illallah fa qaalahu al-majuusu wa nasaara du noonu léegi benn jataay yow nga nekk fii ci asruq amaguloo ñaari nit ñu tubee ci yow nga taxaw di joxoñ kooku baaraam dafay dem nag ci xisay si naari yi ba mu fekkee waaye ca kaw garab gi mu naan laa ilaha illallah mu ne ko deq ren di yonent ne ko loo ci xam te bii sax dafa gën a garaaw nag kon ruq yooyu war nañu ko bàyyi xel mais bàyyi ku jàngale la ku toppitam li yonent samp la toppin woo xam ne image bi ma la jox ci xissa boobu moom laa koy